خديم باخي له الأراضي سبك اتباخي الله موجود خديم باخي له الأراضي سبك اتباخي دغل المغلى مغلوم شيخ مصطفى تباي بجوكي فاو دغل المغلى مغلوم شيخ مصطفى قوة توبا تباي بجوكي فاو دغل المغلى مغلوم شيخ مصطفى قوة توبا تباي بجوكي فاو mooy nit ñi fan jiw jëm xarit bis booba la Bamba ju Jurbel fanaan si Tuuba keroog la woolu Mbay Gajaga ak Maam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla ñu ma taali xal ka yow di Tuuba magal gu may fàttali man saa baay baay te bu mu dajee laylatu mawlidin nabi kon dina tax kenn duutu gàmmu si yëbi li mu juróom-ñaar ak juróom-ñaar ci ay mustafil doon durus doy nag waar mooy aja Seexu Bambam ci dunya kaamil ya manaaram yu gaay yu jaw yaaw ma far ko taarix di bisu baayam baay di Mustafa gàmmu ga mooy bisam baaw bisub juddoom ga jala jala faat kaahir sa dem baat ba des fa yaay moo tax suñuy ci gàmmu ñee di yaale moo tax suñuy gàmmu ñële ngay jaale ñee di dokkeel ñaa di ngénte yaale xëyani waan Muhammadul Bakiya maa dellu si jël Ahmadul Bakiya Ahmadul Makiyo ngir Bamba ajin la wuy Yàlla alaw dara gorop fu Tuuba Yàlla noonu la jol Makka defoon fa tey ba harfan bi harfin kaama doon fa tarba naa muna saaru du faadu man Bamba daay di dem fu yaatu الكتاب من رفعني إلى الجنان مصنفعني همما موسى ولسوايا ساقط في ساق وقد رفضت بالبقاء مر الذين عبدوني بدلوا من موت نظيما ترسي عن الموت بقوا أبخاني الله والسلام أباني الباقي الممات
xamee xam ni mooy kooku màggal guddi Bamba ga di gàmmu wa wajal ya Rasulullah duruni da nusul jaay da def ni gis bi baya Bamba kooku yàlla ne sabam ya Bamba ni doon magal ma ni sabam ñëpp ma ñu robam ba Tuuba moo tax màggal màggalu Cheikh Moustapha dajey saaba fanaane wëndeelu di wër jumaa ja siyaare Bamba jooja waay mooy waaja murid bu feeroog seen leer fa Tuuba yomal xiyaamati sooy de ci jaare ci Tuuba doom yo dolli leen musulmaan di Mustafa Mbàkke kenn dootu la taxaw naa fi xam naa saa way yàlla nu Seex Bamba musal jaay wi yàlla magal sunu mbir ci mbooti magal mooy borom ku te Bamba boole yaay saaba yomal xiyaamati amina amina wala nu mel ne Ahmadul soxna Faati Mbàkke nee na Cheikh Mouhamadul Moustapha soxna di Cheikh ak ñoom ñi ngi fëkkëram góor ñaar jigéen ña ku fay baaw fay gàllaaw yàlla ko may diine bi sax far di law fa daje nee na amin ndax no am yërmande yàlla am dee saxal digalal baay maa ji taxawoon waaru nañ ci yàlla nañ ko may am na islam yi bég islam muy jiite góor ak jigéen ñi bég fa yàlla aw fit abu dabe ànd ak góor fa yàlla yaa am ngërëm ci lu wér gën di nga yaay jàmbaar yàlla yaa am ko fa ak i may jëg yaa xam ne yaay wéttal fa yàlla yaa yaa leen fa gëdoon fa loof yaa leen gëdoon te fa ay jàmbaar yàlla bakkat bi yaa mataway jàmbaar yaa matakan fres na sawraaya yaa jini doxi fi réerum doxi fi réerum ba Tuuba salaga sën ba ñoom ñi sant yàlla alhamdulillah rabbil alamin a bari ak cant war nañu ngir soxla na yàlla alhamdulillah rabbil alamin a bari ak cant war nañu ngir magal bi yàlla salli salaatan تسليم عليه وفلان سبيا عندم فيالله صلي صلاة تسليم عليه وفلان وسلم سبسوا يا خبر يا خبر جرجف لدينا سميت سلبية أددادها قد نفيت